Bismillah. ngir ngeen jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Al-Mouridiyyah Pro da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné بفيك يا الله وما لو خامني غنيما مàng na ko almuslimu na julit ñi bi ijaafin ci lokki mooy coono ak attaque ak xeex fali axus na jël al imam iliman ba xumusaho ab juróomeelam wa yaqsimatu bi séddale al arbaxatu axmaas ñeenti xumus ya bayna ahli jaysh ci diggante ñooñ xare ba buñ jëlee ci yëfari alal joo xam ne dañ caa xeex ba sonn ca door caa jot kon iliman julit ña da koy def juróomi xaaj benn xaaj ba mu féetale ko ci baytimaal ñeenti xaaj nag moom da koy jox ñoom xeex ñu séddoo ko daañu wax ne ko dañ koy séddale waxas mu daalika séddale loole bi bari xar bi ci réewum xare ba aw laa moo gën a yee alal ñu séddalee ko fañ ko nangoo ci yëfare bañu bàyyi ku sax ñu bisi xanaa fan ko séddalee foofu ñuy jàkkaarloo moom ñu yëfari seen xol bi tàng ci seen alal ji ñu séddale loola moo gën di ko sox baag si door koo séddale wa innama yuxammasu naka def na juróomeel wa yuqsamu te def fi séddale maa la nga xam ne oo jëfa lokkeef na xale yi ci moom bin xëyli ca fas ya war rikaa bi ak gëléem ya woo ma ak la nga xam ne xul ni ma màngeef na ko te xitaalin ci ko xeex li mu ne woo ma xul ni ma bi xitaalin la njëkk wax ne maa oo jëfa xale yi bil xëyli war rikaa bi yóbbaale na ko daa bëgg wax ne bu ñu nee alal jën jëne ci yéefar ya bu ñu ko defee juróomi xaaj ñeent ña jullit ña doon xeex ñoo koy séddoo day fekk kon jullit ña xeex ca sonn ca waaye loo xam ne yéefar yi daa jekki-jekki rek daw kenn xeexut ak ñoom dañoo dégg nag jullit ñi am nañ doole mu ne su leen dékku ñu daal dem bàyyi fa alal ja noona jooju alal moom dañ koy teg ci loxoy ilimaan ji rek mu yóbbu ko ci baytimaal seet la ci jaadu mu ko cee def waaye des ko def juróomi xaaj di jox xeexkat ya ñeent ña di yóbbu benn baytimaal déedéet ndax dangam ñoom loolu xeexuñu ca sonnuñu ca loolu dañ koy bàyyi rek ci loxoy ilimaan mu yóbbu ko ci baytimaal wala ba sa ayut an yukkala bu dee fi lekk minal ganimati ci màng nga qabla an yuqsama njëkk dee fi séddale ak taxaamu ñëwoo wal xalaf ak yafal ba li ma ñeel ka nga xam ne ihtaaja aajo woon ila zalika jëm ci loole nee na buy nangoo alal ci yëfar yi mel ne aw ñam mbaa lu mën a yafale ak jur li fay ñu koy séddale bu dee ñamoo boo soxlaa mën ngaa waax lekk rek bu suulee bàyyi bu dee yafal mën ngaa tibb jafale saw fas te bañ a yàq te loolu kenn du ko boole sa wàll bu ñu séddale ñu xam loolu moom amul solo ku nekk rek sañ na ko wa innama yusabu naka def na sédd li ma ñeel ka nga xam ne xadara teewe woon na ak xitaala xeex ba aw taxallaf wala mu ruusaanu an xitaali walis xeex ba fii suxalil muslimina ci soxla si jullit ña min amri jihaadihim ci mbirum seen jihaad nee na koo xam ne ci jullit ñi fekke woon nga xeex bi rek buñ dee séddaale la koo xam ne itam fekke woon xeex bi waaye la nga nekkoon ci xeex bi la aju nit ki yaa ngi woon ci lijjanti ngànnaay yaag yu demee noonu ñooñu ñëpp rek mu nekk ci sàppe si xeex ñooy moom te leen di sédd buñ dee séddale bu ñu nee ku teewe xeex ba daañu la sédd dañoo jublu ka nga xam ne ba xeex bay tàmbali ñuy jàppante ma ngay teew bokk ca jàppante ba kon gannaaw ba moom bu gaawee faatu yàggul ca xeex ba itam du tee ñu sédd ko waaye nag koo xam dañoo sàppe nii rek rang ba jekk rek laata xeex bi tàmbali moom bu daal di faatu nee nañu kooku deesu ko sédd wa yushamu def na sédd lil maridi ñeen aji tawat koo xam ne bi xare bi tàmbali fekke na ko te ànd ak wérul yaramam gannaaw ba nag mu tawat mu jéemu wéyaale nag tawat ja di xeex rek kooku des na ko sédd waaye nag am na ñu ko dégg ne kat bu fekkee ba xeex bay tàmbali booba fekk na ko tawat waaye tawat ji téewul rek mu wéy ca xeex ba ba na xeex ba jeexee kooku boo ku wér ñooye moom des na ko sédd nga xam ne kooku ñàkk gaa xeex bu wér a wér itam
ndax tawat daa ko tee mën a xeex bu wér du tee ñu sédd ko ba tey nee nañu koo xam ne dafa lafañ mbaamu làggi mbaamu gumba xeet yi demee noonu nga xam ne mënuñoo xeex dëgg-dëgg bu fekkee ne am nañu xalaat bu ñu joxe ca xeex ba daañu leen sédd ndax kuy joxe xalaat rek ci xare bi dal ngay bokk ci ñay xeex walil farasi ak ñeel fas wa ar rahisi way aji tëj jàngoro la joo xam ne day dal ci weewu fas wi mu ne nag aw fas bu fekkee tëj da ko dal moo geneen tawat dal ko ñooy moo du tee fas wa daañu ko sédd ndax fas moom dañ koo fonk lool ci yooyu jamono ndax daa amoon solo ci xare ba ñaari saam sax lañ koy sédd ak cër ka nga xam ne mooy borom fas wa bu ko defee borom fas wa daal yor ñetti saam moo tax mu naa wayu samu def na sédd il faras ñeel fas saxmaani ñaari cër wa saxmut akub cër liraaki bi ñeel aji waram ku yor wenn fas daal moom dañuy sédd fas wa ñaari saam sédd lëf saam muy ñett waaye nag ku yor loolu wenn fas moom wenn fas wa rek lañuy sédd bàyyee ja des ba tey nag gëléem mbaa bax la mbaa mbaam kenn du ko sàkkal cër fas rek lañuy sàkkal cër wala yu sabu defu sédd li xam di ñeel jaam wala li ba atim du caagéen du ñeel jigéen wala li sabi du caagéen du ñeel gone waaye nag kañu sédd moom faaw góor lay doon te góor lay doon te mukallaf lay doon jaam duñ ko sédd jigéen duñ ko sédd gone duñ ko sédd illaa an yuti xam ne dama dafa àttan asab yi gone nga ànd si nga xam ne lam yaxtarim géntu ak fitaala xeex ba te yu ji saxoo te ko yooyal al imaamu ilimaan ba wa yu xaati la tamul xeex fa yu sabu kon def na sédd ndax wàññeen ko nee na bu fekkee ne gone nga ci at moom kàlla fi wut waaye jëmm ci dëgër nga ba mën naa xeex te ilimaan bi jox na ko digalul xeex mu daal di xeex kon des na ko sédd wala yu sabu defu sédd lil ajiri ñeel bàjj mooy employé koo xam ne ba ngay dem ca xeex ba yaa ne ko nan dem bu ñu demee nga defal ma nangam léegi nga sàmmal ma saay bagage wala dama indil sama fas li muy lekk kanaan yéeme noonu yow yaa ko wut rek yóbbaale ko waaw kon yow yaa koy fay rek ci la tax nga yóbbaale ko waaye moom bi dee séddale lañ amee ci xeex ba kenn du ko séddale xanaa illa an yuqaatila tari bu dafa xeex lu may nag dañ ko waxoon yóbbaale di ko fay ngir lu mel li nga wax léegi waaye moom demee dafa xeex kon dagam xeexoon na kon des na ko sédd wa man aslama ko tuub minal xaddu yi ca noonu ya xalaat shay'in ànd ak dara fi yadihi lu nekk ci loxoom min amwaali muslimina ci alal jullit ña fa woo kon moom xalaal aji lew la xooy ñaan ko yeneen yéefa yi ko ci xam ne tuub na fekk mu yor alal joo xam ne ab jullit ko moomoon kon dees ko koy bàyyee lew na ko wa man ishtara fi jënd shay'an dara min haa ci alal jullit ña min maa yi xaddu yi ci alal yi noonu ya lam yi axus du ko jëlaat yi rabb ko borom illaa bi samani dara njëkk nee na boo demoon jënd ci yéefari alal ndekete moom ko dañ ko nangowoon ci jullit bi nga ñëwee diwli la lii de maa ko moom bañ ko toppee bu li wër ne moo ko moom te génnewu ci ay loxoom dara lu ko mën a génne moomee la xanaa rek tooñ rek moo ko génne ci loxoom kon nee na da lay fekkee dañ koo jëndoon foofa ci yéefare moom bi ko moom bu ko bëgg jëlaat dañuy rabbu su jëkk mais day delloo jëkk waaw day delloo jëkk bi ci fayoon ba am ko loolu lay joxaat ko defee nag yoon may ko mu jëlaat yi fa bu fekkee ne fayoo ci woon dara moom da nga koy joxaat rek noonu waaye danga ne danga faa jaayoon rek nga jënd ko noonu ci yéefar yi ñëw borom bëgg ko jëlaat faaw day delloowaat njëkk ba maa loo xam ne waqaxataa bi na fi maqaasi bi ci séddalee min xaa ci alali jullit ñi farab bu boroomu xàq moo gën a yeew bi ci moom gis tamit ci njëkk nee na buñ séddalee alal yi jëlewoon ci yéefar ya nga gis ci beneen saam boo xam ne yow du sob saam nga gis te loo xam ne yaa ko moom mu ne kon dëgg la da nga ca mën a jot waaye day aajoo ñu seet lu tolloog loolu nga jox ko kooka door a jël loolu ndax xam nga ne comme sédd nañ moo fi bokk ci wàllu jàmbur boo jekkee-jekk jël ko ci wàllam day manqué waaye nag boo ko mënee jox njëkk rek waaw daal di mën a jël sa yëf wamaa loo xam ne lan yàqa tabiwutoon fi maqaasi bi ci séddale farab bu ko boroomu xàq moo gën a yeew bi ci moom bila samañ ci lu njëkk ne sax alal jël nangoo ci yëfari ci kat jotugoo séddale buñ ca gisee loo xam ne ab jullit ko mooma
dañ ko nangu woon ci moom ci doole rek kon bu wóoree ni moom noonu rek la demee dañuy jékki-jékki jox ko ko ndax kenn jotu boo seen léewu du aajo bu si joxe dara dañuy jékki-jékki jox ko ko rek wala nafala déet ndolleen illa min xumus yi dara muy bokk ci xumus ba xaalal ijtihaad yi ci kaw farlu ga minal imaam yi ci ilimaan ba maanaam ndolleen loolu mooy ilimaan bi seet koo xam ne def na jaloore ak njàmbaar ci xale bi am lu mu ko dolli na ngir loola loolu moom nee na mooy seet rek lu ci jaadu mu dolli ko kam bëgg a dolli tey loolu da koy boole waale da koy wëññi waale ci xumus ba kon bu ñu nee ilimaan sañ naa dolli ñu defal njàmbaar ak jaloore mën na leen dolli kon na leen doolee ci xumus ba te bay leen doolee ci ñeenti xaaj yi nga xam ne moom la ñuy séddale julli ñëram xare wala yekkoon du nekk it zalika loolee xam nga xas bi ci njëkk séddale ga mu ne itam day bàyyi bañ séddale ba noppi mu door dolli ku mu dolli waaye nee nañu nag léegi muy bëgg a wax naa wasala bu rekkiit ja mi na nafal yi bokk na ci dolleem la loolu moo jar mu naan wala yekkoon du zalika xam nga xas bi dañu ne ilimaan ja mën naa wax ne ku reyal ab yéefar ku ne lan ko fekkee loon ci rekkiit dollee naa la ko nee nañ nag loolu lañ bëgg a wax ne kat waru koo gaaw wax daa war a bàyyi ba xeex bi jeex ba ñu jël alal ja ba noppi ndax bu ko teelee wax da nga gis kon ku xeex te yàlla taxut mbaa muy jéem a dàq ab yéefar bu neex rey ndax rek daaw rey ko jël lam yoroon kon nag balaa wax ne ku reyal ab yéefar rek dollee naa la lan ko fekkee loon ci warukaay ak ngànnaay ak yu mel noonu na bàyyi ba xeex bi jeex xare bi jeex waaye bu ko gaawee wax rek day yàq yéeni jullit ñi mais da ngay gis kuy xeex koo xam ne bëgg a rey kee ba jël lam yore rek moo tax ñu xir ci rey ga waaye du rey ko ngir yàlla xam nga gis ku xabtalu sonn ci xeex ba ndax bëgg am alali àdduna doom wala boog muy jéem a dàq ku yomb rey ndax bëgg a jël alalam tey moytu nag yéefar ba naqaree rey lu ne noonu daal kon na moytoo wax moom mi jiite xare ba mbaa ilimaan di li ñu naa ku rey ab yéefar rek lan ko fekkee loon jox naa la ko yaa ko moom bala ko wax daal na fekk xare bi jeex ba noppi te it nee nañu bu nee ku rey ab yéefar lan ko fekkee loon doolee naa la ko it la kay xeex baaxoo yor rek ni ki ngànnaay yaag yére yaag fas waa yooyu lay doon waaye loo xam ne ponk lu yéefar moo ko daa moom mel ni ab lam wala ndëpp maanaam mbaxana wurus yooyu wala wurus xaalis moom du bokk ci la ñuy dollee kookee nga xam ne moo rey yéefar ba loolu du ca bokk war ribaatu faagu fii nekk na ci moom fadlun ngëneel kabirun luy aji rëy faagu mooy buntu ba jullit ñi ragalee yéefar yi soogee leen ca nga taxaw fa nag léegi aar ko ba dara du fa jaare ñëw lor jullit ñi loolu mooy faagu loolu la wax ne nag moom bari na tuyaaba lool te hadis boo xam ne ribaatu yawmin fi sabilillahi xayrun min ad-dunya wa ma fiha xayrun min ad-dunya wa ma alayha faagu benn bis ci yoon yàlla moo gën adduna la ca biiram wa dalika loolee bi qadri kasrati xawfi ahli dalika saxri nekk na ci kem bari ragalu ñoom booba di bunt wa kasrati taharrusihim ak bari seen wattandiku bi adduhim ci seen i noonu nee na surtout yaa baa ngi bàyyee ne rek jullit ña nañ jiite woon ci yéefaree jaari boobee loolu leen yow nag nga fexe taxaw fa ba dara loolu leen la seen tiitaan ngi toll woon rek noonu la surtout yaa bay bare ndax yaa fekk tiitaan ngi loolu wala yox saa deful xare ji bi xëyri idnil abaway ni ci lu dul ndigalul ñaari waajur ya nee na bu fekkee ne jihaar ji fardu kifaaya rek la kon bala ngaa dem na nga tàggu sa ñaari waajur ndegam ay jullit lañu kon na nga leen tàggu bañ bàyyi la bu fekkee day jihaar joo xam ne nag moom fardu rek ñëpp nag moom lay bëgg a wax moom kenn tàggu ñaari waajur ci lu mel noonu
tax mu naa illaa an yaf ja dara bu dafa bett alxadu noonu ya madien taxaw dëkku aw nit wayu xiroon te ñu lokki alayhim ci ñoom lokki mooy attaqué fa fardun kon farata la alayhim ci ñoom dafa moom seenu jéy wala just atalu tuddee fu diisu al abawaani ñaari waajur fi misli haza ci kenn nii yene bu yéefar yi bettee dëkku julit faaw waa dëkk ba buñ mënee aar seen bopp war nañoo taxaw teem ñoom ñëpp ñu jóg kon faratee jëmm la ci jëmm ci ne ñu jóg taxaw teem delloo yéefar yi gannaaw su fekkee tële nañ ca jullit ñi sës si ñoom daal di war a taxaw ñoom it jàppale leen ca lu mel noonu nag kenn du ci diisu sa nekk sa baay li mu wax ne bu jihaad ci nekkee fardu kifaaya bala ngaa dem da nga caa am digalul sa yaari waajur ba tey nee nañu fardu kifaaya ci des noonu la bu mu ca mag doon bala ngaa dem da nga caa am digalul sa yaari waajur ni ki sàkku ji xam-xam bu fekkee day xam-xam bi nga xam ne farata la ci jëmm ju ne te mooy xam la la war ci sa diine soo bëggee génn dem jàngi ko te dëkk ba ëmb fa kenn ku la ko mën a jàngal kon sa ñaari waajur duñu la sañ a aaye ndax boobu xam-xam moom day faratay jëmm ju ne waaye bu fekkoon ne xam-xamu fardu kifaaya la maanaam géeju ci fiq ak alquran ak hadis ba mën caa gindee moom day fardu kifaaya bu fekkee loolu xas na am ci dëkk ba noppi boo bëggee génn wuti lu mel noona faw nga xaar ba am ndigal ci sa ñaari waajur bu fekkee dëkk ba nag lu mel noonu amagu fa nga xam ne fardu kifaaya la te amagul ci dëkk ba kon da nga sañ a génn jàngi ko feneen ndegam amul fu ko mën a jàngee fu may génn rek te dëkk ba gis nga ne amagu ko kon moom duñ la sañ a aaye ndax fardu kifaaya faaw am ñu ci taxaw mu door a wàcc ca des waaye bu fekkee ne kenn taxawu ci kon ñëpp de bokk am bakkaar te niñ ko waxee béréb booba loola amagu fa moo tax ñu naa am na kilifa gu ne law manaxahu abawaahu min alxuruji li fiqhi wal kitaabi wa sunnati wa maarifati al ijmaahi wal xilaafi wa maratibihi wa maratibi al qiyaas fa in kaana dalika mawjudan fi baladihi lam yaxruj illa bi idnihima wa illa xaraja wala taaxata lahuma fi manxihi li anna taxsiila darajaati almujtahidina fardu kifaayatin bu ñu lee nag balaa sa nangam am digalul ñaari waajurum day aajowoo mu am seen digal ñoom ñaan ñëpp waaye kenn ko digal ko rek ka ca des bañ koo digal du doy te it digal la day doon ñu wax ko ci seen làmmiñ mu nekk ci seen xol waaye bu ñu ko mayee digal te ñu ngay jooy ndax loolu da leen a neexul dañoo amul pexe rek su boobaa itam du sañ a dem te it nee nañu lépp lu dagan loo xam ne bëgg na koo def waaye xëy na bakkanam mën na caa des di ki tukki ci gaal yi ni ñu koy defee léegi ak mboole mi demee noonu kenn du ko sañ ci amoo ci ndigalul sa ñaari waajur kon ñu takkaale foofu ne bépp tukki boo xam ne bu wóorati la bakkan mën na caa des bala koo kenn def da ciy am ndigalul ñaari waajuram ñëpp te muy ndigal lu wóor loo xam ne seen xol dal na ca sedd na ca waaye may ñu ko digal rek ba noppi boole cay jooy mbaa ñàkk taxe dong waral digal la bismillah ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Alfayda ngeen di bës fii ñu sabone bi fika ya Allah